di remercier di féliciter le président de la république parce que tay dogal bi mu jël kilifa deug moy jël dogal bu ñu mel parce que li nga xamne tay dafa lembe adina lembe europe ñoo dugg afrique mu ñoo dugg di sénégal ñu xol la tay fièvre bi amna fu muy toll ci dayo likoy gëna joxé moy que nit ñi dajé bo xamné tay contamination bi dafa yomb kon té président de la république bu démé ba jël ay matuwaye té lépp lo xamné rassemblement lay doon wala lépp lo xamné tay xalaat na la li tay bu amé rek manam coronavirus bi nga xamné dugul bi sénégal dina law mu jël ci ay matuwaye mu seuk ba nga xamné tay bëgg nañu fexé ba ñu fekk ko ba nga xamné tay famu tollu dañuy fexé ba mu yam fa té mom lañu ñaan yalla yalla mi nga xamne mo meunta telewul yalla ñu ko suñu borom ba defal li nga xamne yek nako def ci biir senegal yalla ko suñu borom ba defal ndam lool rek lañ koy ñaanal delis ci day fay yombo comme ni nga waxe man dama joge dakar le jeudi ñew fi a dara pour des raisons de famille raison personnelle yalla def man buma ñewé a dara damay faral di dem à la mairie comme citoyen bo xamne dama dëkk fi biir dara nek élu bo xamné tay fu way nek rek man war na la fa wara mëna fekk war na mëna waxtaan ak yow mu bokk na ci sama ay déplacement moy maire dama fay faral di dem yalla def ma dem fa bima fa démé fekk ñu convoquer une réunion d'urgence à la mairie bima ñëwé sax duguma dudd dama taxaw ci buntu bi après la ma secrétaire municipal wo ma ñëw dugg tok bima ñëwé tok ci la dégg ñu wax né dañu woté une réunion d'urgence au niveau de la mairie li tax ñu woté réunion d'urgence bi moy que dañu gis né fièvre bi dafa dugg biir Touba et c'était le vendredi ñu xol na Touba moy daara moy Touba kon tay ñun wa daara war nañu jël suñu matuwa yo xamné war nañu mëna fexé ba fièvre bobu dugg biir daara man ci lolu ma nek élu du peuple nek ko xamné tay askanu ñoma fal kon buma ñëwé fekké luñu mel même bu ma ci wowut dama cey bok moy lima len wax dama nan len man sama tour dafa am lu mu wuyu moy fekke ma ci bolé bima ñëwé tim ma jël parole bima jëlé parole ci biir waxtaan ñu def tour de table ci sama biir kaddu wana len na yende réunion bi ñu wota tay c'est une réunion d'urgence ndax ku na xam na né coronavirus bi bu mu duggé biir sénégal xawna am ay fan mais wa daara réunion bu ñu mel musuñu ko woté li tax ngeen woté réunion bi rek moy que né ya un marché hebdomadaire bo xamna mo fi am tu kuna xam na marché bi dama koy dan faral di wax à l'Assemblée nationale c'est le plus grand marché hebdomadaire du Sénégal parce que Diaw be dan nan c'est le plus grand marché mais dama len Diaw de dafa nek deuk bo xamne deuk frontalier la ndax amna yene rew yo xamne ñoko sekk kon daara c'est le plus grand marché hebdomadaire kon bu lolu amé ñu ne tay Touba la affaire bi feñé te ñu xol ni ñu bari dañuy joggé fu ne ci biir Sénégal fu ne nak te ñi ñew wa Touba dañ ci ëpp manalen pourquoi pas marché dimanche bi munuñu ko fam parce que tay lool moy waxtan bi parce que tay bu bëggé bu fekké ñun dañu bëgg jël suñu ay matuway dañu bëgg fagaru dimanche bi war nañ ko mëna fam parce que dimanche bi day dajalé ay mbolo nit ñi dañuy bari fënal le nit ñi joggé té comme que contamination bi nénañ nañ ci moytu lu bari ci mbolo kon dimanche bobu war na mëna ñak kaddu yoy yëkkat naka fa dudu ba paritim ci biir kaddu yoyu ma wone leneen li ñun waruñu ko baye état li ñun waruñu ko baye mairie waruñu ko baye képp ko xamné rek yaang ci biir sénégal ku ci né war nga ci duggal solo ma xol na tay dama neul len ki nga xamné tay mo la khalif général des mourides li mu def war na tout un chacun war na képp ko xamné citoyen képp ko xamné yaang biir sénégal képp ko xamné sax yaang bitim rew sa loxo war na ñew ci li mais nak ci nonou bi nga décider né yow da ngay porter le combat pour que ñu fermer marché hebdomadaire bi dañu gis ci élection aussi nga jël ce annex cabinet di wër ci biir département de Linguère di dem ci ay bëreb yo xamné nit ñi dañ fay faral di leen jox li nga xamné moom ay produits de gestion nga déssé ci initiative wa initiative bi dudu dama né nit bo waxé dara dang koy dëggal parce que dama taxaw ci mairie ba né leen li nga xamné khalif général def ko def li nga xamne le président de la république dafa def li nga xamne tay gis na sama président Youssou Ndour def ko man warnama moy comme nima ko waxe won rek ken waru ci xaar ken
ku ci ne da nga wara jog surtout nak ñu ay élu parce que bima ñëwé fekk fi affaire bi mëna la wax nak dafa amul lumay dox ci damay déluat Dakar mais non dama ne damay tok fi ci sama population yi damay tok fi ci ñi nga xamne ñoma falon tok ci sen wet defal leen waxtaan ak ñom sensibiliser leen ci fièvre bi xol li ma mëna yëkëti ma tek ci sen lox parce que dama ko engagé won fa lé à la mairie comme que dama ko wax à la mairie nak dama koy appliquer motax buma ko waxé ci suba sa man duma xaar kenn duma xaar mairie duma xaar état duma xaar ministère de la santé parce que ñun dañu wara jox pour jappalé leen ci xex bi ku ne da nga wara jox japp ci xex bi parce que néwon na leen à la mairie tay ki nga xamné amna bitéru ordre javelim ki nga xamné amna ben madaram buma ko xép parce que amna ko xamné tay bëgg na jox de wuti ko to mënu ko am kon ñun war nañu mëna jox fexé ba ñoñu ñu fexé ba ñu japp ci li nga xamné tay moy fièvre bi motax dawdu ma jox la landemé dugg ci biir dekk bi dugg ci biir département bi set fepp fo xamne ra xol na la war na leen mëna jappalé ci biir momu ñu jappalé na ci ak li nga xamne mom lañu am ak mom lañu tollu ndax man nga del ci wat ci ay gox ak ay en lepp bi nga xamne jox na leen visiter ba yott leen yoyé wa parce que lool bu mu amé tay ku jog bëgg jappalé yaag na né ministère de la santé fa ngay djublu motax bima joggé ma wo le médecin chef bi nga xamne mom bopp tek muy Abdou Ndiaye bima ko woy wax ak mom nako man kat dafa am lo xamne dama ko waxon dem à la mairie te lolou mo waxon dem à la mairie dama ko bëgg appliquer parce que nit nak wax day and ak jëf ci la jog dal di dem à la mairie au poste al ci poste de santé bi yobul leen li nga xamne ay produit bama fa joggé ci la jog comme que dama né sey le département de Linguère ci la dugg commune sacré dem ci Djumaaja yobul leen ci la jog dem commune Thiamène dugg bir mérina bi nga xamné tay dekk la bo xamné c'est un village religieux yobbu fa ay détergent biñ fa joggé dugg na ci garu tied ku na xamné garu tied fa la nit ñe wacc fa la nit ñe yégué té dafa sensible kon ñoñu dañ leena wara jappalé ci produit yo xamné tay dañal mëna di mëna désinfecter sen auto yi dañal mëna ku dugg bala nga dugg ci bir garage bi nga raf sax sa auto jabar ak sa madar boy genn nga raf sax sa auto jabar ak sa madar te gis nan na bama fa agge deja man fek na ka fa ndax fek na ki nga xamne moy sen president association ki nga xamne moy Tala Diaw bima ñewé bima ko woy téléphone nako ma nga ñew bima accé rek def na ma ah honorable bala nga dugg ci biir kër kay ma dal raxas sama nox bamu set ak madar raxas ko auto javel ñu soga tok soga waxtaan ak ñom bima joggé fofu tim amna ay yenen daara yo xamne dem na fa ku xol amna ben daara bo xamne mi ngi nek fi angal jaxay Serigne Samba si sa Samba Amadou si mom mo fa nek dem na fa bima joge fofu tim dem na ci daara bi nga xamne moy daara Mansour si bima joge ci terno ci daara ci parce que fofu internat la bima fa joge ma dem ci daara bi nga xamne mo nek Jaksaw moy Malik Meng fofu tim dem na fa bima fa joge dem na fi nga xamne tay moy daara bi nga xamne nek na ngeet muy daara Serigne Fallou Serigne Fallou Niang bima joge ci Serigne Fallou Niang tim dem na fi nga xamne moy daara Thierno Amadou Niang bima joge ci daara Thierno Amadou Niang dem na fi nga xamne moy Daru Salam Dogonu parce que fofu tim ku na xamne ne dekk la bo xamne amna ay talib yu fa nek ay xale yu fa nek yo xamne war na ñoo fex ba ñoom tim ñu sensibiliser len ci manam ciet gogu bima joge fi nga xamne moy Dogonu dem na ci Thierno Amadou Adama Ndiaye angal l'islam bima joge ci terno Adama Ndiaye dem na fi nga xamne tay moy Ndioben Dar ci Djumaaja dem na tim fa nga xamne moy Lumbal ci Djumaaja tim dem na Djumaaja nga xamne tay mo nek fi ci Merina Ndiaye Djumaaja nga xamne tay mo ñeek ci Dar fofu tim dem na fa yobul na len ay produit wa terno Adama ba tim dem na fa yobul na ko ay produit dem na Djumaaja nga nek mo nek ray tim yobul na len ay produit kon dal yakarna ne olof jay mo nan xalanku dajul souf mais buma sañon tay fepp fo xamne ci biir département Linguère dama fay duggu li nga xamne tay sant nañu ko moy fexé ba nit ñi am ay produit yo xamne dañ ko mëna utiliser pour ñu mëna set pour ñu mëna fexé ba fek virus bobu nga xamne moy indi loranga ji buñ ko mané dinañ ko def
ñuy ñaantim yalla yok xewal yi ba nga xamne man nañu fexé ba ñu dugg ci bi département bi ci ay dëkk yu bare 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 inshallah loolu ñu ñaan te sax dañuy ñaan ba lañu ag fofu sax nak yalla yamal fi fièvre bi loolu lañuy ñaan ñaan ñu sax nak di fexé bay dugg ci bir département bi diko siyoné yépp mais dañu bëgg ni ñu joggé tay yalla rusñu ba nga xamne tay fièvre bi dañ fi yam loolu lañuy ñaan yalla buñ sañon tay ji fièvre ba yépp te ñing koy ñaan suñu borom yalla suñu borom ba defal pour ñu jéxal rek fepp fo dem nan la population bi ak imam yi ak borom daara yi ak jakk yi nan lañ accueillire nan lañ la accueillire ak nan lañ gisé tay appui bi nga xamne defal nga len ko wa xam nga dudu lolu man sax wax ko day xawa jafé ci man parce que xam nga tay buma joggé nan dem na bëru sangam wax nañ ma li de nuru lenen ta man bimay jog diko def dama xol na tay man ñi ñun war nañ leena jappalé ci jappalé bobu motax tay ma jog dem envers ci ñom pour walé na la ke ñun dañ leena wara jappalé ci jappalé bobu nak comme nima ko waxé rek man ci dëkk bi la dëkk té amna lo xamné warna ma waxantuma la nak ba nga xamné dama nek un élu du peuple dama nek ben élu du peuple nga xamné askan wé ma fal kon man té warna ma na jog dem ci askan wi même buma amutone luma yobbu sax warna dem pour defal leen pour sensibiliser leen pour waxtaan ak ñom surtout sensibilisation parce que acte bi sax sensibilisation mo upp manam wax ak ñom dalal seeni xel wone len li kat yalla moko fi wacce te yalla mi fi wacce man nak fay jele mais nak dañu bëgg tim ñu fagaru fagaru moy nañu fex bañu set mais dal bi fuma fepp fuma dem tim gis nañu vraiment xam nañu lan moy ndariñu manam produit parce que ñom ñep xam nañu fièvre bi du lo xamne tay umpul kenn ci adina bi umpul kenn ci sénégal umpul kenn ci jollof mais dal gis nañu vraiment rafetlu nañu ko te man tim sama xol set ni ci guuy ma bëgg dal yalla dimbalé ñu rusñu ba nga xamné tay fièvre bi bu ñu tok sax diko wax yalla yamal ci lo dal ñi ñaan suñu borom ci barké sey namam mais une toute dernière question honorable député di yow rek ya nek autorité ci département Linguère am nga sa moromi député yu nek ci département bi ay ministre ngi fi ñoo ñe mais déggun kenn ci autorité ko xamné def nañ li nga xamné def nga ko légui ñu bëgg rek nga lancer len ñom ben message pour que pourquoi pas ñu top ci sey tank aussi def quand même li nga def parce que li nga def quand même c'est symbolique wa dudu fofu nima ci wax rek moy kené xamna ni ñom ñepp mu ci seen xel ta xamna ni ñom ñepp dana ñew bu soobé suñu borom pour ñew japp ci li parce que li du yefu kenn li du yefu Ndey Fatou li du yefu président de la république li du yefu diiné du yefu kenn yefu ñepp la kon tay ku ci nek war nga mëna jog war nga mëna ñu duggal sa loxo après bi may lancer rek moy kené nit ñi dañu fagaru nañu waggar surtout ci tet gi tet gi moy kone surtout jigen ñu lay lancer appel bobu comme que ñun ñoy faral di nek ci biir kër yi ñoy nek xalé yi ma bëgg ñu veey ci xalé yi surtout les enfants parce que xam nga xalé day gën day dem te xalé limu xam bari wul parce que xam nga ñoo ngi naan coronavirus xalé ñi ngi dégg ñu naan fièvre coronavirus mais xam ñu ñom ëlëk effet bi mi def ci nit xam ñu ko kon ñun ñi nga xam ne ñoy yaay yi ñun ñoo wara waggar lool ci xalé ba nga xam ne tay dana duggal ci seen bop ke na xalé bu gën té boy dugg ci biir kër bi bu ñëwé nañ fekk ñu tek ordre jafat ak kotal ak satala ndox ak pan bo xamné ci ngay sotti bi raxsu surtout loolu mo ci gëna am solo parce que bëggu ñu nit ñi fap seen loxo diko duggal ci biir pan bi mais ni ñu yëkëti satala def ci seen loxo kotal def ci raxsu fap seen loxo def ci ordre jafat raxsu même satala gogu ñuy jappat sax buñ ko ubbé ba paré man ñu fabat ordre jafat sotti ci fi nga xamné mo ngay japp bidon bi nga xamné mom ngay japp di sotti man nga ci sotti wat ordre jafat parce que loolu lepp da koy désinfecter lolu bëgg na nit ñi béy ci bu baaxa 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 baax parce que lolu am solo la ci buntu juma yi nañuy fab ndox bobu comme nima ko waxé bari go tek fa fab satala tek fa fab auto jabe tek fa fab kotal tek fa ba nga xamne kuy raxsu bo duggé ci bir juma ji do fa duggalé dara parce que lolu dafa am solo parce que bu solo ko sété fo man di dem laal ko lolu yalla man na la dimbalé ba nga xamne fièvre bobu man na am fa ngay laal do ko fa yobali lancer bobu da la bëggona lancer di lancer ñepp nak bayuuma kenn yalla dimbalé ñu parce que suñu doomi ñi ngi bitim rew suñu xalé ñepp nga fa yalla wiss fa ndox mu sedd guuy tegg ñu fer ba ñom ñepp ñu li bëss waat jamm ak salaam ñuy lancer ñepp nak bayiwu ñu kenn képp ko xamna rek ya nga bitim ak fo man di nek bu la yalla dimbalé ba nga xamna amna lo xamna man nga ko jappalé wa Sénégal nga jappalé len ko fi au niveau du département de Linguère dans la commune de Dar ma ngi lancer ñepp appel bayiwu ma kenn muy les commerçants muy ñi nga xamne dañu nek ci biti ñepp la bëgg ñu duggal ci seen loxo xé buñu bitélu ordre jabel xé buñu benn bitélu madar ku mëna jappalé wa ministère de la santé bo démé ci hôpital poste de santé bi nga xamne mo nek à Dar bogo fa yobé dañen xol ñi nga xamne soxla nañ ko ñi nga xamne nécessité nañ ko dañen leen ko jox
surtout ça dama bëgg ñëpp xamna yëf yi suñu yëf la ñun ñëpp ñoko wara xex du rek gouvernement mo koy xex du rek mairie mo koy xex du rek les élus ñokoy xex du les ministres ñokoy xex du les députés du les directeurs xexu ñëpp la parce que kër gu mu dugg ñëpp ñoy lor kon ñëpp nañu fagaru surtout ñi nga xamne dañu dëkk fi biir département Linguère ngeen xamne fièvre baangi biir Touba ñu ñaan yalla nak yalla naf ko fi yalla yamale jël leen seen ay matu way xalé nañuy raxsu mag ñi rañuy raxsu raxsu ba set lolu dal lancer bobu dal la non dana ko lancer xalé tim dañu tej école mais tej école ça ne pas dire que dañ leen di bay ci bi mbéd ñuy taxawal lolu dama bëgg parents yi nañ ci veiller le ministre dafa tej école amna ay cours yo xamne ñing koy lancer ci télé yi ñing koy joxé bëgg xalé yi nga xamne dañu nek en période d'examen ñi di def CM2 ñi di def 3e ñi di def terminal amna ay cours gratuit yi ñuy def yi ñuy joxé yoy tim dama bëgg parents d'élèves yi nañ ko xol ba nga xamne xol seen doom yi cours yoy ñu def ba jël ko nañu topato xalé ñu bay mbéd yi nek ci taxawal parce que ñu école pour ñu nek ci mbéd di taxawal kon ñu bay walon ci biir école yi mais dañu bëgg ñu veiller ci nit ñi rassemblement bi lañuy bëgg nit ñi mën ko moytu veiller len ci xalé surtout ci xalé lo dal la non dina ko lancer wat ñu jappalé ñu vraiment ci xalé yi nga xamne dañu nek ci mbéd mi surtout le ministère de l'éducation nationale len nañ ko jappalé ci lolu nañ ñu dimbalé les parents d'élèves ñu mëna maintenir xalé ci biir kër yi di len surveiller di len xol lolu dal la non dina ko ci dolli merci beaucoup.